wa fiikum barakallah. kashf bi nga xamante ni yàlla dana ko defal nitam wala mën na ko defal nitam dafa am lu ci mën a nekk am lu ci mënta nekk. am na kashf yoo xamante ni ñoom kenn mënu ko askanalee yàlla maanaam bu amee rek ci seytaane la jóge ndax yàlla subhaanahu wa taala moom shari'am dafa tënku ci istiqaama maanaam digle lu baax tere lu bon. xam nga déjà foofu problème la bu rëy ci diggante ahlu sunna ak tasawuf mooy tasawuf moom xar baax moom dañ ko ubbil buntu yaatu boo xam lu ne mën na cee nekk alors que ahlu sunna am na yoo xamante ni mën na nekk xar baax bu ñu mën a askanale yàlla. masalan yàlla mën defal kashf nit kashf boo xamante ni yow dangay xam kooku ma ngay njaaloo ma ngay def nang maanaam yàlla wuññi sutura kooku pour xam ni yow kii ma ngay njaaloo loolu mënta nekk. waaye nag seytaane mën na ko ndax seytaane moom jinne bu ay góor ak jigéen di njaaloo mën na fa ñëw yërndu leen xool leen bu ko xoolee dem dee kamu waliyo man waliyu seytaane bi dee ko ni ko Ablaye Ndiaye de moom da doon njaaloo gis naa ko démb. loolu moom mën na nekk waliyu seytaane moom mën na xamal kamu àndal yi nga xamante ni yàlla dafa tere loolu waaye kashfu moom waaye dama lay jox rek benn exemple ci Ibris ibnu Mubarak day nettali ni sëriñam Dabbaax mos na ko décriral jabaram kaw bopp bi ba ci suufu tànk bi ba wax ko benn cicatrice bu nekk ci pooj bi ndax moom dafa amoon kashfu nit mën na taxaw jigéen mën na taxaw si kanamam mu mën ko gis maanaam yaramu neen taatu neen gis li nekk ci moom loolu mënta nekk kashfu boobu mën na nekk kashfu bu ñu askanale yàlla subhaanahu wa taala. réflexion bi ci nekk nag mooy xam la jaadu mën a nekk ci yàlla ak li nga xamante ni jaaduwul mu des nag loo xamante ni mushtarak la maanaam mën na nekk ci ñaari yépp waaye bu nekkee ci ñaari yépp tamit après istiqaama bi nit ki am mooy déterminer ndax lii kashf la boo xamante ni yàlla moo ko gërëm jaarale ko ci nuraaniya wala loolu yàllaa ko dogal jaareel ko ci sheytaaniya bi mooy az-zulmaaniya. ndax boo gisee koo xamante ni sore na istiqaama di bokkaale du julli du woor wala di def ay bàkkaar yu bëri ba pare di am ay kashfoog di am ay mbir yu demee noonu wala ay naaw ci ngelaw ak dox ci ndox ak da ngay xam ni seytaane moo ko jàppale mu def loolu waaye loolu mënoo ko askanale yàlla. amma nag xam ay mbiru kumpa loolu du dara da ngay dem si benn gisaane sax mu wax la yenn saa yi loo xamante ni mbiru kumpa la te yow da nga ciy teg sa bët comme ni ko yonent bi saasam waxee pourtant yenn saa yi dañuy wax dara ne dana xew suba mu xew mu ni ko waaw parce que seytaane li ñuy jëflanteel yenn saa yi ñu for ay information ci asamaan ñëw jox leen ko. donc yooyu yëpp nekkul lu déterminant mais li déterminant dëgg-dëgg mooy. c'est-à-dire su ma la déggee sama téere ba naaw na xaaral ma ubbiwaat ko yow su ma la déggee mooy daal kashf boo xam ne day àgg ci xool jàmm bi pas xool sax. maanaam jaam ña maanaam fii ma toog nii fa bàyyiloo nekk wala kalaas gu mel noonu fa ñu nekk di def seen yëf yi bon ma di ko xam ak bu ma jàkkaaroog ñoom c'est-à-dire da ngaa gëm ne loolu kashf boobu mënta nekk loolu nga wax suñu borom bokku ci kashf yi suñu borom mën a maye loolu mënta nekk suñu borom moom du la tere nga dem seetaan ñi maanaam nga yow kuy njaaloo yow maanaam ñaawteef rek laa wax d'une manière générale ñaawteefi jàmm. waaw mais dama doon ñëw si exemple bi ngay joxe rek maanaam suñu borom d'accord daa bëgg suturaal ay nit même charia day tere. nit ñëw jàpp ni diw ak diw ñu ngi si néeg ña ngay def naka sulu noonu nga dem di yërlu wala nga fay def ay caméra di surveiller loolu charia diglewul loolu. wala tajassasu léegi nag yow soo amee jinne boo xamante ni yow da lay defal tajassus maanaam dem. li yàlla santaane mu xëtt ko dem di def tajassus ñëw di la dee naan la diw dee njaalo loolu yoonu yàlla nekk ci dégg d'accord man su ma la déggee daal mooy kashfu boobu mën naa am mais bu amee ci wàllu seytaane la amee daal waaye amee wut ci li suñu borom di may baatin bi ak loolu la su ma la déggee daal loolu nga bëgg a waxee daal non ñooñu taluñu ko sax ñooñu ñi ngi naafi la taluñu ay yërndu ay ñi ngi njaaloo waaw d'accord léegi nag Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu azza wa jalla nee na
loola mën naa nekk te ci kashfu yi suñu borom di may jàmm bi ci la bokk loolu mi ngi ko wax ci page 178 xaar ma jàng ko sànq sama téye ba fayoon quoi am mu sax mi ngi nii volume 11 page 180 tayib déglu xam nga fii mi ngi ci page 100 maa ngi ci page 179 déedéet 180 page 180 la nekk fekk da doon leeral anwaaul kashf maanaam bi mu doon leeral anwaaul kashf bi njëkk bi mu wax ne bi nga xam ne wàllu diine wàcc al ilmu bid diin mu ne arrabia xoolal nee na ban volume tabiu bi ma yor volume 1 page 180 volume 11 qaa'idatun fi al-mu'jizat wal karamat volume 11 page 180 bu dee ci man tabiu bi ma yor aamil al-jazar bi mu tahqiq waaw d'accord man de nee na xaama jàng nee na mais fi nga nekkoon léegi rek soriwut après xaama jàng soo paree man ma xoolal lan fan lay tolloo ci fii ma de nee na ar-rabi' anna al-kashfa wa at-ta'thira diglul anna al-kashfa wa at-ta'thira imma an yakuna fihi fa'idatun li suñ borom damay jàmm bi diglul kashfu wa ta'thir gi mu doon wax moom lay leeral fii diglul de kashfu ak ta'thir gi muy wax ci même téere bi la maanaam suñu question réponse du génn téere bi maanaam suñu borom li muy xamal jàmm bi wala mu ko koy mën loo mu koy mën benn mu njëriñ nekk ci wala njëriñ mën caa nekk mu ne fa in lam yakun fihi fa'ida bu ca njëriñ ñëwul nga ne ko comme lan mu ne la kal ittilaa'i ala sayyi'aati al ibad maanaam yër ñaawtee fi jàmm ñi maanaam kashfu bi la suñu borom may ci nga yëree ñaawtee fi jàmm ñi waru ko bi sibaa bu dee ci wàllu ta'thir bu dee yër ñaaw xam nga yër ñaawtee fi ji loolu xam-xam lay doon maanaam kashfu lay engagé mu ne waru ko bi sibaa ak di war ndegment yi ay gaynde yooyu nga di leen war te amoo ci benn aajo nee na amul njëriñ waaye ci kashfu ak ta'thir ci lay bokk bokk na ci kashfu yi maanaam bokk na ci kashfu yi nga xam ne yu mën a nekk la donte nag amul njëriñ maanaam boo ko defee nit ki doy woo ko dara amul njëriñ waaye nag yu mën a nekk la looy def ko wax jooju. wax ji li ma ciy wax rek mooy ba tey da nga ko dagg rek ndax boo ko continuer woon di nga xam ni lii nii Cheikh al Islam li mu si jublu mooy mbiri seytaane la xam nga lu tax ndax bul fàtte ni non déglul rek. xam nga lu tax. d'accord. parce que Cheikhul Islam moom wax na la yii muy wax yëpp mën na ñëw si jullit bi comme mën na ñëw ci yéeféer bi xam nga wax na la ko xarqul aada léegi nee na la an al kashf wa ta'sir imma an yakuna fihi fa'ida aw la yakun fa in lam yakun fihi fa'ida kal ittila' ala sayyi'ati al ibad wa rukub as-siba' li ghayri haja wal ijtima' bil jinni li ghayri fa'ida wal mashi ala al ma' ma'a imkani al 'ubur ala al jisri فهذا لا منفعة فيه لا في الدنيا ولا في الآخرة وهو بمنزلة العبث واللعب نينا لا loolu nga xamante ne amul benn njëriñ si àdduna ak àllaaxira loolu foola ak caaxaan léegi dama la bëgg a wax yow da nga jàpp ni Cheikh al Islam li muy wax ni dafa la bëgg wax ni lii nga xamante ni foola ak caaxaan daf ko askanale yàlla subhaanahu wa taala wala lii affaire seytaane la xam nga toujours bàyyi moo jeexal xam nga yow sa problème toujours lan lay nekk ak Cheikh al Islam mooy yow dafa mel ni bi ngay lire Cheikh al Islam dafa am lu la orienté maanaam xool est-ce que li sufiyanke yi saxal ci séddoo bi nga xamante ni parce que tey effectivement ci yenn sufiyanke yi ngay dégg ñu naan la parfois dama koy dégg ñu ni xaw ma benn nit dafa seet si benn waliyu mu bañ ko jox loxo après mu ñëw mu ni ko da nga doon njaaloo nangam donc déjà ñoom saxal nañu genre kashf yooyu mais Cheikh al Islam moom fii moom ba mu ko waxee dafa ne lii moom foola ak caaxaan comprendre nga donc lii jotewul dara ak mbiri yàlla subhanahu wa taala ci en tout cas ci xalaati Cheikh al Islam Ibn Taymiyya xam nga Cheikh Habib xam nga yow ban problème ngay am Cheikh Habib gis nga man Ibn Taymiyya dama ko liiral loo xam ne man yow xam nga ne yow sa jëm xam nga ne man li ma li Ibn Taymiyya liiraloo asaka ji moom liiraloo ko ndax man ma daan téye sama di ko liiral su ma nee lee Ibn Taymiyya nee na nangam wallahi jàng naa la ko jiitu jàng naa la ko mujj léegi Ibn Taymiyya man sama maam dama la teeral leeral ci ne Ibn Taymiyya malgré ne bi mu ko waxee nag nee na amul njëriñ gi Ibn Taymiyya wax naan loolu ku koy def Ibn Taymiyya daa wax leer dañ la Ibn Taymiyya daf na la
yooyu yëpp dëgg la mën naa am ci xeetu kashf waaye nag mu ñëw ci wàllu njëriñ li maanaam pourquoi nga boo koy defee ban objectif nga ci am Ibnu Taymiyya daal na la loolu amul njëriñ ci àdduna maanaam am kashfu jëfandikoo sa kashfu ba xam ñawte bi amul la benn njëriñ d'accord naa ak yow ci ni Ibnu Taymiyya nee na amul benn njëriñ waaye man waxuma loolu man ndax Ibnu Taymiyya ndax saxal na ni lu mën a nekk la ci kashfu gi waa wala déet te saxal na ni ci kashfu wa ta'sir gi mu doon wax leel beneen bi nga ne ci kashfu shaytaan moo tax muy wax jàngal li tàmbalee ar-rabi'a ba fi wax ji daanoo wax ji fi mu daanoo mi ngi daanoo ci illa atharan da'ifan baatu Ibnu Taymiyya waxu fi benn yoon ci ne kashfu shaytaan la bal da koo boole ci kashfu yi mën a nekk yi suñu borom di may jàmbi bàyyil di boole kashfu shaytaane bàyyil di wax ne Ibnu Taymiyya daa bëgg a yemale kashfu shaytaane ak kashfu gaañu baax yemale wu leen ta'siirul kawni gi mu wax ne yéefar dana ko am bëgg a wax ne ni ko ku baax di amee da ko yéefar di amee daa bëgg a wax ni ku baax bu ci amee téeméer boobu noonu am na ci fukk boo xam ne yéefar mën na caa am ñoom ñaar ñu nduróole ko waaye ba nga xam ne partie ba nga xam ne ku baax moom danga ko mën a am yéefar amu ca accès moo gën loolu moo tax bi mu la jox exemple mu jox la wàllu njabar ak yu mel ne exemple man mën na ma am kashfu bi nga mën na ma am kashfu qudra bi nga xam ne Ibnu Taymiyya nee na boo ko amee da ngay fal di folle di maye doom ak di alagaati di feebar moom boo ko amee ma ray bayloo exemple wala ma ray alpha wala ma alak fal ma ne alak ma joxoñ alpha ma ne alpha deewal moo xam dama ko defee ci himma comme ni nga ko waxee yow wala ci sidix yu mel noonu yow kashfu boo xamante ne amul faayda ci diine amul faayda ci àdduna ak àllaaxira c'est-à-dire que yow defal ndànk xam nga tey Ibnu Taymiyya fii waaw dana la amul njëriñ maam dana la boo ko defee amul la benn njëriñ mais mën naa nekk loolu la wax dana la amul la benn njëriñ mais mën naa nekk defal ndànk c'est-à-dire Ibnu Taymiyya ñëw na yow li ko gën a jege xam nga lan moo ko gën a jege ci kaw dafa ni wa amma ta'sir kawni faqad yaqa'u min kafirin wa munafiqin n'est-ce pas foofu la yow si même page bi lay wax ni innal kashfa wa ta'sir ma yakunu fii fayda aw la yakun c'est-à-dire fii nii da nga mënta yow jël ki la ni kii nga xamante ni nee na la ta'sir mën na nekk ci jullit mën na ko def yéeféer mën na ko def dans le même texte mu ñëw ni la am na ta'sir boo xamante ni amul nag benn njëriñ foola caaxaan amul njëriñ si àdduna ak àllaaxira nga ni loolu bu wëli yàlla wala bu yonent quand même demeewul noonu de xoolal ma jàng xoolal wa amma ta'sirul kawni loolu da ko dugal ci partie deuxième bi loolu wax jooju mi ngi jeexee ci bi mu waxee ni mimma yashtariku fihi al-muslimun wax jooju jeex na bu yàgg ba mu jël troisième bi tàmbalee anna al ilma bid diin wal amal bihi yanfa'u bihi saahibahu ba wax jooja daanoo ci laa law kaanu ya'lamuun ba mu jeex ca la doog waxee ne al kashf wa ta'thir te fii da ko itlaaq te naa la laa béré benn mbir mooy ni ñuy jàngee ab téere maanaam ni ñuy liire da caa bokk mooy kaatib bii bind bu fekkee day bind borom téere bi bu fekkee day jëf daa am terme yu muy utiliser ci idéologie am terme yooyu bu ko jëfandikoo ci njëlbeen gi ci beneen bi ci yoon bu ko itlaaqee te bi mu ko itlaaq fekk na mu génn ci contraire ci benn siyaq ba da ci benn siyaq loolu dañ koy delloo ci thème principal bi Ibnu Taymiyya maanaam loolu nga wax wa amma ta'sir kawni bu fekkoon yow li nga wax sax ci li ko bëgg a dugal loolu wax jooju jeex na ba mu tàmbale as-salis ba ñëw ci ar-rabi' ci ar-rabi' nag ci la waxee ni kashfu gi suñu borom kashfu gi ak ta'sir gi suñu borom di mayee boo ko jëfandikoo mën na laa amal njariñ mën na laa bañ a amal njariñ moom wax na ni loolu amul benn njëriñ maanaam ci kashfu gi bu jëfandikoo ko xam ne alpha ngay def lu bon wala bayu ngay def lu bon amul moom benn njëriñ Ibnu Taymiyya loolu la wax waaye déedéet mën naa nekk yow da nga ne mënut a nekk waa d'accord déglu ma léegi yow juste avant chapitre boobu pour te dire juste avant chapitre boobu xam nga ar-rabi' nga ñëw as-salis lan la wax anna al ilma bid diini wal amal bihi yanfa'u saahibuhu fil axira yaa ngi dégg nee na xam-xamu diine ak di ko jëfee dafay jëriñ ki koy def ci àllaaxira wala yadurruhu te du ko lor mu ni wa amal kashfu wa ta'sir kashfu ak ta'sir faqat laa yanfa'u fil axira loolu mën na sax bañ am njëriñ si àllaaxira maanaam àllaaxira dalay bal qad yadurruhu maanaam dalay lor dugal la safara maanaam mën nga am kashfu fii ci àdduna am ta'sir maanaam jeexantal fii ci àdduna jeexantal boo xamante ni kashfu la ak ta'sir la ak noo ko mën tuddee nee na laa yanfa'u fil axira loolu mën na la sànq yow xat naanaam du la amal njëriñ ci àllaaxira maanaam du la àjjana non déglu ma xam nga lu lay waaw déglu ma rek parce que yow yaay dagg man dagg man maay liir li fi wax ji di leeree wa qad yadurruhu kama qaala taala walaw annahum amanu wattaqaw la mathubatun min allah min indillahi xayrun law kaanu ya'lamun Ibnu Taymiyya nee na aaya bi yàlla dafa ne yéeféer yi bu fekkoon gëm nañ yàlla te ragal fayum yàlla moo gën fuuf bu fekkoon xam nañ pourquoi parce que yéeféer bi ñu nekkoon la jural na leen kashfu mën na leen jural kashfu ak ta'sir boo xamante ni amul benn njëriñ ci àllaaxira
bal da leen lor sànq leen dugal leen safara. léegi yow loolu la mujj wax déjà il parle de yéeféer. mu jóge ci yéeféer yi daal di innal kashfa wa ta'sir imma an yakuna fii faayida aw laa yakun ta'sir bii. kashfu bi ak ta'sir bi mën na am njëriñ ba na am njëriñ waaye bu amul njëriñ moom ci àdduna ak àllaaxira da nga xam te loolu ab foore rek ab caaxaan. waxul kashfu bii de waxul kashfu bii de loolu wax ko de. non mais xam nga yow man li ma wax moo gën a cohérent maanaam koo xamante ni dafa doon wax ci ay yéeféer. déedéet non déglu rek dafa doon wax ci ay yéeféer jóge fa. ni la kashfu ak ta'sir mën na am njëriñ wala mën na bañ a am njëriñ waaye bu fekkee amul njëriñ lu ci mel ni di gis ay défaut ay jullit maanaam di gis ay bàkkaar wala di yéeg ci ay gaynde yoo xamante ni amul benn njëriñ loolu noonu bu amul benn njëriñ ci àdduna ak àllaaxira loolu foolaak caaxaan la loolu fan nga koy askanale. d'accord léegi déglu ma ma leeral la ba pare nag ma indi xam naa ne bu ñu taxee ba dañ fay yàgg dama bëgg ma ñu tee yàgg dama bëgg léegi tempo ñu dem. non xam nga déjà premièrement yow waaw laa taxate Obey xoolal xam wax la déglu ma xoolal instant gis nga heure bi jot minuit moyen dama lay expliquer benn affaire maak yow suñu waxtaan du jeex ndax man cheikh al islam loo sulli danaa ko suul man danaa la wax lu leer léegi nag loo wàqi ma kii ka léegi nañ jàll ci question réponse parce que am na ñeneen ñu fi nekk tamit ñun mënu maak yow rek mënuñu jël monopoliser kalaam bi foog tam ñu jox kilifa yeneen kilifa yi ñu léegi nag li des comme que li des ci temps bëriwul est-ce que doo jëlal temps jox temps chronomètre pour que gars yi itam jël kàddu gi yow tamit. waaw d'accord moom koy partage fii ne nii moom ci isaay ji finition rek nekk Ibn Taymiyya nag moom bu fekkee da ngaa bëgg lu ma sulli nga sul ko moom di nga am problème moom ndax déjà ñaari taxi yi rek moom sa diir bu gàtt bi nga mujjee jël moom léegi ñëwoo ci sax da nga koo laalu sax aslan da ngaa ñëw ci ba ma dagg nag laa tuqaataane moo tax laa tuqaataane min fadlik laa tuqaataane min fadlik léegi yow taxi yow sax da ngaa ñëw yow da ngaa ñëw ci aljafriya ci mujj nga doog ñëw ci wa amma ta'thirul kawni mi fi yaxrij qawman min kafirin yow loolu nga ñëwul moo tax loolu moom munoo ma gëm loolu nag usul man nag lii question bi xam nga bi ma la koy laaj dama laa njëkk laaj ne la ndax mën naa nekk ngeen ba mënta nekk waaye bu dee ci yoonu bon moom mën naa nekk léegi nag ma indil Ibn Taymiyya ne mën naa nekk yër ñaawtee fi jaam ñi maanaam yër ko ci yoonu kashf léegi nag dama laa jox benn règle yow dèjà li tàmbalee ci ar-rabi' ba fi wax ji daanoo muy illa atharan da'ifan ba wa in qiila amul fenn fu Ibn Taymiyya waxee ne kashf gi ma bëgg a wax ne mën naa permettre jaam bi muy yër ñaawtee fi jaam ñi kashfu shaytaani yi amul fu mu ko leeralee Ibn Taymiyya lim leeral lenn dong la mooy rek amul njëriñ amul la benn njëriñ bu la yàlla mayee nga mën a toog fi nga toog jàkkaaroo jaam bi xam ne doon def ay bakkaari sàngam wala la ñuy def di ko nëbb nga toog oh laa tuqaati'anii léegi yàlla kon mooy def lu amul benn njëriñ foo noonu yàlla mooy foo noonu moo dagg ngir yàlla moo dagg waay non nañ jox ñeneen ñi war a jox gars yi nañ jox ñeneen ñi yow fi mu ne nii waa léegi bàyyi naa ko léegi amul problème léegi loolu moom leer na côté boobu leer na léegi benn question fii lay daanelee ci biir sujet bi mooy ndax doomi aadama ci wàllu kashf ci yoonu kashf mën naa dem ba xam ne lii dagan na lii araam na au lieu que lii dagan na lii araam na mu xamee ko ci yoonu sharia au lieu que mu xamee ko sharia maanaam ci yoonu kashf ci maanaam exemple ma ñëw sàcc jenn alal daal di ñëw jox la ko wala ma ñëw wala diw ñëw njaalo jël alal ñëw jox la ko doomi aadama ci yoonu kashf ndax mu ñëw mi ñu jox la nga xam ne lii daa xaraam lu tax exemple ma ñëw tegal la aw ñam ma tegal la benn ñam nga ne duma ko lekk lu tax dafa xaraam foo ko teg dama koo xamee ci kashf sa borom dama wuññal ci bëtin ma xam ne daa xaraam loolu mën naa nekk wala mënta nekk lu may sama dernière question ci suuf yaa ngi koy waaw waaye kashf salafiyya mënul nekk nañ jàll si ñeneen ñi waay Ibn Taymiyya nee na d'accord waaw léegi d'accord nee nga mënta nekk Ibn Taymiyya nee na ci al-Furqaan bayna awliyaa ar-rahmaani wa awliyaa ash-shaytaan ci majmuu'ul fatawa ci bu dee ci tab bi may sukkandiku ci page 234 nee na kathirun min ummatina man ya'lamu asbaab at-tahrim wal ibaha li shay'i bi tariqati al-kashf mithla man wudi'a lahu ta'aamun fa 'arafa bi tariqi al-kashf annahu makhzun may dafa wax jooju yarab nga noo ci ka suuf yaa ngi doog la ko indi mais comme teel a bokk ci suuf yaa ngi ndax nee na ñu bëri ci sunu xeetu islam bi
dañuy xam mbir daa aram ak daa dagaan ci yoonu kashfu duñ ko xamee ci sharia ci yoonu kashfu lañ koy xamee lu mel ni nga ñëw tegal leen aw ñam ñu xam ne ci seen kashfu ci seen bëtin ñu xam ne lii duñ ko lekk ndax lii dafa xaraam lu tax ndax dañ ko këf imtiyame wax na ko ci alfurqaan bayna awliya wa awliya shaytaan léegi nooy tontal ci loolu ñu jàll ci gars yi Xaadim ana laa uwaafiqu ala hada al kalaam ay wa jile mënoo cee tontu non man kay wax naa la man d'accord ma ci kashfu yooyu mooy wenn façon kashfu suufiyanke la imnité déet waa léegi man xam naa ne yow kashfu suufiyanke léegi imnité mi kon suufiyanke la ko imnité mi kashfu suufiyanke la saxal fii wala kashfu suufiyanke la saxal man daal man moom xam man li ma la wax li ma wax ni lu xoolal gis nga kashfu yooyu yëpp njëriñ bi ban njëriñ la am xoolal gis nga wallahi alazim soo réfléchir ci njëriñ bi gis nga yow suñ la indilee ñam nga koy lekk ñam bi même buñ ko sàccee xamuloo ko da nga koy lekk mu dagan la donc kashfu boobu ñu lay kashfu da nga koy dugal ci abas yi rek mooy wulli suutura jàmbur xam ni kii dafay sàcc wala dugg na fii génn na fii loolu moom wax dëgg fa yàlla mook ay xam kii day njaaloo kii day corruption wa kii day sàcc déedéet xam nga loolu ci wàllu njëriñ bi maanaam ginnaaw boo ko kashfu ba pare ban njëriñ la amal loolu la man nag waxewuma ci njëriñ ci maa ngi waxee ci mbir mi ndax mën naa nekk mu dama la laaj ngeen ma loolu non mën na nekk kashfu mi yàgg mën na la imité mi nee na déglu ma rek imité mi dane la ñu bëri ci suñu xeet l'islam bi am nañ kashfu boobu ñu bëri ci suñu xeet bi am nañ kashfu baatin boobu nga xam ne danga la ñuy tegal aw ñam ñi xam ne da nga koo sàcc wala da nga ko fiis ba ci lu xaram ak lu dagan lu mu mënti doon boo la indilee dañ ci seen baatin la ñu xam ne lii fa nga ko wutee léwul léegi dama laa laaj nga ne ma loolu kashfu fiyankee loolu moom ay tappaleel rek te unité mi saxal na ko da nga xamante ne unité mi saxal na ko loolu moo tax ma ne la man ak yow bu ñu neqase ci wax unité mi da ngay am problème ndax man wax dëgg yàlla man moom wax dëgg yàlla wax téere unité mi xam nga man gis nga man li ma neen mënu ma cee tontu rek neen loolu mënu ma cee tontu rek Xaadim man li ma ëppal solo xam nga lan la yow da nga wax yu rëy boo xamante ni da nga ci waxu Ibnu Taymiya mën nañ ci dénkee ni yàlla nguuram gi daf koy séddoo ay waliyoom may leen kàttan ñuy lore non loolu duñ ci dégg loolu man toog bu leer nañ loolu du ma fa xam sax man toog bu leer nañ xam nga loolu la c'est-à-dire que loolu lañ la doon wax ni Ibnu Taymiya waxul dara lu jege loolu boo jàngee teg sam waxul lu dul ni jaam bi ab mën na am tasir maanaam ñaan bu muy ñaan dëgg bu mu dëggu ak yitteem bu kay waaye yàlla ci boppam mooy def loolu da nga koy leeral bu leer ba pare léegi nag ay kashfu mooy découvrir dara loolu leeral nañ ko pare voilà léegi li nga découvrir am lu la ko wan ndax seytaane moo la ko wan wala yàlla moo la ko wan loolu beneen bunt la boo xamante ni da ngay xam sharia aussi xam lan moo mën a jóge ci yàlla tukkee ci moom ak loo xamante ni Ibnu Taymiya bi mu wax loolu ci baatin la ko waxee Ibnu Taymiya li mu mujjee wax ni ci baatin la ko waxee maanaam leen daal xam naa ne léegi nañ tënk foofu ñu jox gaa yi léegi daal li may ixaala mooy jàngkat yi mbir mi yéen ñi nga xam ne xëy na mbir mi fekku leen del leen ci Majmuul Fatawa taxqiq bi nga xam ne Amirul Jazaar moo ko taxqiq volume 11 page 78 boo ñëw ci wa amal qismu thani ba wa naxwu dalik ba pare nga yëg ci page 77 loolu moom jàngkat yi ñoo koy bénéfice waaye lii nga mujj wax ni moom leer na naa ñu ne sëñ bi moom yaa ngi unité bi bokkoo leen daal xam naa ne damay ragal na yow am nga kashfu waaye unité bi moo la gën a foor la kashfu moo tax mu saxal yi muy saxal non xam nga man Tayyib jërëjëf xaritullah maa ngi lay jaajëfal li may daanelee toujours rek dafa am benn différence bu fondamentale maanaam man du ma am taxawaayu mukk nangul Ibnu Taymiya lépp lu mu wax muy benn xëy na yow en tant que Soufiane yaa am taxawaayu nangul sa kilifa lépp lu mu wax déedéet yow fii nga wax ne non dama lay expliquer rek dañoo am beneen gëm-gëm boo xam ne daa xoot sharia xam nga man boo ma ne xam nga dèjà man boo ma waxee Ibnu Taymiya wax na xam nga dèjà yow daggoon nga waxu Ibnu Taymiya ixaala ma ci bi ma ci demee ma gis ne li Ibnu Taymiya doon wax ak yow li ngay wax bokkul sax donc yow lii nga dagg nii jox ma ko loolu kay la non déglu ma rek lii nga dagg nii jox ma ko sax foog ma càmbar ko parce que dèjà bii càmbar naa ko wan naa je t'ai prouvé à suffisance que li Ibnu Taymiya di wax ak li wax jotewul dara te pourtant yow daggoon nga ko dagg boo xamante ni ku la dégg noo dégg man maay daane daggoon nga ko dagg boo xamante ni ku la dégg danaan ndekete Ibnu Taymiya moo wax nangam fekk yow li ngay wax ak li Ibnu Taymiya di wax comme yàlla ak yàlla gis nga lii nga ma wax ni danga may ixaalaat ci loolu ma dem diraasa ko jàng bopp ba geen ba wax la li ci Ibnu Taymiya wax parce que yow mi ngay jàng Ibnu Taymiya dafa yéem
kon Isa xamagoo kon sànq la ma laaj lu tax ngeen ma loolu de jànguma ko naa dem jàmm ci ko nga jéem a tontu naan loolu kashfu sufiyanke yi la loolu d'accord non c'est-à-dire que man leer na ma ni man xam naa ni gis nga comme li ma la wax rek gis nga tey man gisoo yow keroog bi nga ñëwee ci live ahlu sunna ñoom lan lañ la wax bi nga am na koo xam bi nga waxee di Ibn Taymiyya dafa saxal ni yàlla mën na may nitam ci qudra kooku di def ak di dindi di feebar loolu xam nga lan la leer nañ wala ko ta'yiru imma fi anasi loolu zimi du ma fa man toog la sax waaw déglu ma rek daf la ni loolu de bu fekkee Ibn Taymiyya moo ko wax déglu loolu de bu fekkee Ibn Taymiyya moo ko wax mu ni la man maa koy njëkk daaj parce que moom wax ji yow ni nga ko waxee moom dana ko daaj gis nga man ku dul yonent yàlla Muhammad soo ma waxee benn wax ci moom sañ naa la ni bu fekkee wax ji dafa juunoog alxuraan ak sunna sañ naa la ni wax ni bu fekkee ni moo ko wax loolu d'accord ma ak moom jotewul dara nag ak ma nangul la ni Ibn Taymiyya ko wax parce que yow ni ngay daggee baaxul comme gannaaw ni ngay daggee baaxul te man liiruma lépp lu cheikh al islam bind man aw ma sax jot boobu comprendre nga damay jël di jàng nànk par nànk ba keroog may matal moom ak yeneen i boroom xam-xam waaye lépp loo dagg ci principe bi rek laa la mën a tontu ci saa si ni la bu fekkee ni ko dina am occasion ndax jinne ak doomi aadama mën na ñëw say am doom jinne ak doomu aadama loolu moom xaw ma ci dara man amaguma jabaru jinne da koy bay mën a wax waaw loolu moo gën de sànq bi ma laaj Ibn Taymiyya nee na nanga lii nga waroon a defee comme xama googu Ibn Taymiyya am na loo xamante ni xam naa ko alako li ma la bëgg a wax rek mooy man message bi ma la bëgg a jox rek mooy am na yoo xam ne joxaguma la ko nag ndax bëgguma nga gëstu ko loolu moom damay génn cadre sàkkatu xam-xam carrément foofu moom du ma fa laa biir kon man ma koy jéggeel rek Ibn Taymiyya wax na njombi mu gën a rëy woo xam ne man pour ma xam sa principe bi ngay doxee ci Ibn Taymiyya ba xam yaa ngi koy liir waaw wala déet léegi damay xam ba xam yow liir nga ko gis nga li ngeen di wax nii li ngeen wax ni dàq kashfu du yow nag yow moom gëm nga kashfu yow moom may sax gëm nga baatin gëm nga xam lu kenn xamul xam lu ñëwagul rek yu mel noonu yow gëm nga yooyu yow kon dama lay seet ci baatin du dara baatin même njabarkat bi am na baatin gis nga baatu ay baatin du dara gis nga tey mën nga gis wala déglu ma rek am baatin zulmaani baatin nuuraani moo tax waaw déglu ma teqantal digg na la ñaari baatin yi ñaari xam-xam nee na la baatin am na baatin boo xam ne dama laa déglu tamit waaw d'accord dama lay jox léegi dama la bëgg wax rek ni baatin am na baatin boo xamante ni boo ko bëggoon am léegi da ngay naan sàngara di def njabar di nangu sacrifice yi la jinne di wax ak yooyu da ngay am ay kashfu da ngay xam ay mbir ñu lay xamal ak yooyu gis nga yooyu du dara gis nga l'essentiel loolu amul différence ak ma ñëw wax la ndax ay jinne ñoo ñëw wax la loolu mi ngi mel ma ñu daat lay wax loolu baatin lañ ko mën a tuddee waaye baatin zulmaani la Ibn Taymiyya mais baatin zulmaani boobu yow est-ce que xam nga différence entre ak zaati baatin zulmaani ak nuuraani mais seytaane di feeñoo nit ci ay leer ñu foog ne ay leer xam naa ko baax a baax non seytaane day feeñoo nit ci ay leer ñu foog ni lii ab yonent la lu ne fekk zulmaani la moo leen nax donc loolu lan mooy différence bi affaire bi. man ma ne waa déglu man waa déglu loolu moom déglu ma Ibn Taymiyya daf waa déglu ma rek Ibn Taymiyya daf laa wax ne la Ibn Taymiyya li mu la jàngal exemple mooy man Xaadim Njaay ma toog fii ma toog di xam ne kan laa war a jël exemple doomi Ismaïla Diallo ma ngay njaaloog benn xale bu jigéen wal iyaasu billah xam yow jëfandikoo ma ay jinne def ma benn pexe suñu borom moom may kas Ibn Taymiyya wax ne suñu borom da koy maye te yow ko saxal ko sa exemple bi c'est maladroit de non ñooñ dama amoon ñoom waaw d'accord mais bul dugg foofu neel rek exemple ma xam ne diw mi ngi koy def baax exemple bi baaxul d'accord ñooñu dama am ak ñoom kooku dama am ak moom problème am yu mel noonu loolu moo tax anonyme rek alors léegi ma xam ko nii waa baax maa ngi tug baax na léegi ma xam ko toog fi ma toog xam ko xam nga man jëfandikoo ma dara waaye dama ko amee ci nuuraaniya ci xam-xamu su maanaam li ma su ma doon defal léegi loolu daa bokk ak kan sax kan laa war a jël comme njabarkat daa jox ak salbendoo mais nga xam ne daa toog fi mu toog yebale ay jinneem ñu ñëw yër ko ba gis ko ñëw wax ko loolu kay mooy zulmaan moom da ko awee ci yoonu zulmaan yi loolu nag man ak moom fi ñuy différencé mooy danaa àgg foo xam ne moom dafa mën a àgg imprimé nag nee nag borom xam-xam yi dañuy am baatin léegi ci loolu laa la laajee sànq ne la ndax doomi aadama mën naa àgg ci baatin bi mooy kashfu rek mën naa àgg ci baatin foo xam ne nit day ñëw indil la ab ñam wala mu indil dara nga xam fan la ko jëlee nga xam ne daa xaraam ak daa nga ne ma déedéet loolu sufiyanke la moo tax automatiquement bi ma la indil ni imité mi wax na ko ci al-Furqan bayna awliya automatiquement yow
yaa li ma bëggoon nga préféré may bañ a tontu mais xawuma ko naa bàyyi ba gëstu ko comme ni nga waxee nii mais da ngaa jékki-jékki ne da ngay tontu moo tax da ngay am problème yii boo ko bëggee intimé boo ko bëggee defal intimé da ngay am problème léegi mën nañoo daanale foofu ñu jox kàddu gi maa ngi lay jaajëfal bu baax ci sa temps bi ma jël xam naa ne yor nga ñaari soxna boo demee ñoo lay woo dafay ragal ne wala ñaari moo lay woo mais balaa loolu man ak yow war nañoo am benn niqaas boo xam ne mujjuñ ko àggale tom boobu dañ ko waxtaane woon ba pare mooy ndax jaam bi sañ naa fent jaamu yàlla boppam te amu ci ndigalu yàlla ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam man ma ne waaw yow nga ne déet maa ngi lay invité ci sama live bi waaye sëñ bi maa ngi lay tuubal nag lépp loo xam ne am na fi wala bi ngay toog ñëw teel naa avertis commentaire ni bu kenn saaga bu kenn wax lu ñaaw bu fekkee lépp loo xam ne am na fi ñu ngi liggéey tuubal bu baax yaaram defal sa kàddu gu mujj bu fekkee da ngay toog nga daal di commentaire gars yi ma daal leen a jox insha allahu azza wa jal débat boobu nag maa ngi ko bëgg suba insha allah ci panel bi bu soobee suñu borom bi azza wa jal maa ngi lay ziar bu baax waa barakallahu fiik ci dalal bi ndax may nga ma opportunité ma leeral loo xamante ni lëntoon na si ñu bëre ndax démb ba nga yéegee suñu panel sànni fa say lënt bi nga pare ñu ngi may woo naan ma kii li muy wax nii lan la ma ne noonu kon incha allah war nañ ci leeral ni cheikh al islam daal waxam ci misaal yàlla sax bu waxee fa waylu lil musallin allazina hum an salaatihim saahun boo daggee fa waylu lil musallin ba mbugal ñeel na ñey julli nit mën na sa déggee ni kon yàlla du wax ni julli baaxul da ko tere ndax lu baaxul la ñuy mbugale ki koy def wax joo dagg nag moom mën a soppi maanaa ba waaye alhamdulilah bi yàlla def na li ñu liir njëlbeen waxu cheikh al islam ibnu taymiya jaar fa ba wax ba ba mu daaneel ñëpp xam ni la mu bëggoon saxal rek mooy mu'jiza ci boppam yàlla ak karaama yàlla dana ko defal yonent dana ko defal nitu yàlla waaye nag kooku sabab la ci am jëf bu muy jëf ci yàlla li lay sukkandiku tibb ci waaye yàlla ci boppam mooy def muy dindi waaye yàlla du wurañ di séddoo ko kenn loolu rek tawfiq bu yeboo doon saxal yàlla nañ yàlla defal tawfiq barakallahu fiikum loolu leer nañ loolu kay leer na après débat bi koo ko bëgg xool da ngay dem YouTube nga xool ko képp ko xam ne raw na la sëñ Xaadim yaakaar naa déglu nga niqaas bi ba mu jeex Samb ahlan maa ngi lay ziar sëñ Xaadim Samb teew nañ ci lu bare bare dañu wéydu waaw kay Habiballah maa ngi lay ziar bu baax a baax maa ngi lay jaajëfal macha allah sëñ Xaadim maa ngi lay ziar bu baax alhamdulilah waaw man xam naa li ma ci commentaire rek mooy fi ngeen mujjee te mooy wax ji nga xam ni الرابع أن الكشف والتأثير إما أن يكون فيه فائدة أو لا يكون فإن لم يكن فيه فائدة wax jooju damay gis ni waaw 5 minutes bi xam naa waaw xanaa ma tënk ko ci rek damay gis ni 5 minutes bi damay gis ni wax jooju pour ñu mën koo gën a comprendre dañuy dellu ci fi mu tey di distinguer ñaari xaaj yi xaaj bu njëkk bi ak xaaj yu ñaareel bi parce que dafa doon wax ci kashfu di wax xaaj bu njëkk bi nag boobu mooy bi nga xam ni moom la jagleeloon ñu baax ñi ku mel ni saxaaba yi yonent yi ak ñu demee noonu léegi nag boo dikkee ba ci texte bi boo dikkee ba ci am na benn paragraphe bi nga xam ni nii moo jiitu fi muy commencé di distinguer commencé ci ahaduha as-sani as-salis ar-rabi' foofu boo yéegee ci kaw rek am na benn phrase bu mu commencé ni wa bi hadha tabayyana laka anna al-qisma al-awwala idha sahha fa huwa afdalu min hadha al-qismi maanaam boo liiree lépp loo xam ni fii lay leere ne xaaj bu njëkk boobee nga xam ni moom la jegleeloon ñu baax ñi ñu xam ni ci wàllu ruuxaani lay amee ak wàllu ruuxaani ci lay amee ndax moom dafa jël maanaam li ñuy wax cause yi asbaab yi lépp nga xam ni yi nga xam ni day aju ci les lois physiques da ko ciy dugalaale ak yeneen yoo xam ne nii wàllu spirituel lay doon ruux moo koy def yooyu nag lay dugal ci kashfu léegi fii mu ni la ida saxa fa huwa afdalu min hada alqismi wa xayrun inda allahi wa inda rasulihi wa ibadihi alsalihin almuminin almuqala mu ni bu njëkk boobu nag la commencé di leeral ndànk-ndànk ne ahaduha dan la wa zalika min wujuh boobu noonu nag day amee ci ay anam yu bëree bëri mun la ahaduha anna ilma diini talaban wa xabaran fala yunaalu illa min jihati ar rasul bu njëkk bi mooy
xam-xamu diina ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy amee mi ngi lay wax sabab yi nga xam ni mi ngi lay commencé di la leeralal kashfu boobu comme bu nee ahaduha kon bu waxaatee assaani anna diina laa ya'malu bihi illa al mu'minun xamal ni kon ci kashfu bu njëkk ba lay wax saani bi maa ngi xaw a indi benn kii boo xam ne dinañu dimbali yaakaar naa bu ne as-salis anna al ilma bid diini wal amala bihi yanfahu saahibahu kon ci bu njëkk ba lay wax ba tey ci bu njëkk ba lay wax léegi nag kon bu dikkee ne ar-rabi' anna al-kashfa wa at-ta'sira imma an yakuna fihi fa'ida foofu la jàllee ba indi kal ittilaa'i ala sayyi'ati al-ibad wa rukubi as-sibaa' li ghayri haaja wal ijtima' bil jinni li ghayri fa'ida wal mashi 'ala al-ma' wa ghayru yi yëpp kon bu ñu amee lu ñu leer ci ni al-qismul awwal lay wax kon ar-rabi' fii dañ ciy déggee ni kon ci al-qismul awwal ar-rabi' dañ ciy déggee ni kashfu bi muy wax ni ñu baax ñëw ko am moom lay wax waaye waxul beneen kashfu bi loolu mooy li nga xam ne loolu laa ci jàngatee deuxième bi mooy bu fekkente ni fii kashfu bi nga xam ne ni yéefar yi ak kàccoor yi ñoo koy am moom la jubloo wax su boobaa day nduróog li ñuy wax taxsilu xaasil parce que comme waxoon na lu leer ba ni nga xam ni sax boo xoolee am na lu ndaw lu ñu war a seetlu mooy kashfu bi nga xam ne nii yéefar yi ñoo ko ak faajir yi loolu lu ci ëpp da koy tuddee at-ta'sir al-kawni la koy gën a tuddee lu bari at-ta'sir al-kawni la koy gën a tuddee boo xoolee ci ni mu koy waxee moo tax mu la amma at-ta'sir al-kawni faqad yaqa'u min kafirin wa munafiqin wa fajir ta'siruhu fi nafsihi wa fi ghayrihi kal ahwal al-fasida wal ayni wa sihr wa ghayru bam jàll léegi nag bu fekkee waxoon na ni kashfu bële maanaam lee mën nañ ko tuddee kashfu bu mën a demee lii nekk ci yéefar lu bon la comme bu dikkaatee fii di defaat tën bii naan mën naa fii boo xoolee bi mu dikkee ba ci suuf dani la dalaa wax lu am solo mooy lu am solo ne la mën naa am njariñ maanaam imma an yakuna fihi faida aw la yakuna mën naa am njariñ mën naa bañ a am njariñ fii bu fekkente ni ci kashfu bi nga xam ne ñu baax ñoo koy am ci lay wax su boobaa day mel ni tahsilu xaasil ndax waxoon na fële ni bu bon bële ca ñële lay aju kon bu ñu jàngatee mbir mi ci ñaari yoon yooyu yaakaar naa ne dinañ ci am lu leer mooy bu ñu commencé di lim benn ñaar ba ñett ba ñeent bi te booba xism bu njëkk ba la doon wax kon foofu buñ ci sukkandikoo ci li may dégg daal yaakaar naa ni ci bi nga xam ni moom la ñu baax ñi am moom la ñu wax ba tënk foofu rek xam naa temps bee tax maa ngi jégalu bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi xam naa yeneen gars yi ñëw incha allah. am na solo lool xam naa salafiya yi am na salafiya yu war a yéeg waa penku xarit Habiballah yow yaakaar naa yéegal leen buñ paree incha allah azza wa jal suñu Xaadim boo ma mënee sarax boo ma mënee sarax banque bi ma yéegal Xasanul Basri cooy après ma yéegal Nasiruddin ñoom ñaar ñi su ma leen amee ci kaw rek dina baax. incha allah bu baax a baax. maa ngi koy tudd bu baax nag yaa tàggoo rek di ñaan suñu borom defal leen taw. Xasanul Basri wala Nasiri ñaari salafiya lañ fi soxla benn place moo fi nekk nag ku def demande rek si Xaadim bu Seydi noonu Xasanul Basri wala Nasiri ñoom ñaar ñëpp nañ kii Seydi yaa fi jiitu gaay yëpp Seydi yaa fi jiitu gaay yëpp bismillah Seydi jëlal kàddu gi nga def sa commentaire après da ngay yéegal ñaari salafiya. waaw si Xaadim mën ngaa boo kii rek mën nga ma jox bu ko defee ma kii. ñaari minute jox ma ñaari minute maa ngi leen di nuyu baax di nuyu. bismillah sëñ Seydi. yaa sa barka maa ngi leen di nuyu baax di nuyu Seydi sama sëriñ Seydi Ali Assane Cissé. non jëlal Xasanul Basri cooy wala nga jël kii wala nga jël ñoom ñaar comme ci mën di doon sëñ Seydi àggale développé. defal ko ñaari minute wala 3 minutes. waaw dafa ñaari di rafetlu jataay bi macha allah xam-xam génn na fi te am na solo lool genre débat yi moom xam naa ne moom la ñuy gën a bëgg léeg-léeg yenn yi nga xam ne moom la ñuy gis daanaka damay taxaw rek ci foofu nga xam ne sax fi la sëñ Rafiqul Kitaab nekkoon muy arabien bi parce que dafa am ay sew-sew yoo xam ne xaj na mën naa am sëñ Rafiq taxawul ci waaye lu ma tam taxaw la ndax sëñ Habibullah dafa am loo xam ne daf ci doon taxaw ndax ba mu ne arabi an al kasba wa tasir imma an yakuna fihi faida aw la yakun dafa doon gën a taxaw ci la fekk mu ne imma an yakuna fihi faida aw la yakun
mu ne fa in lam yakun fihi faa'id kal itilaa ala sayyi'ati al ibaad wa rukubi shiba foofu dafa doon gën a taxaw te dafa am loo xam ne Cheikh al Islam Ibnu Taymiyya daf ko teg ci kanam mooy li xayri xajja maanaam li mu wax ne nit ki mu am kasfu ci kasfu boobu mu utiliser ko di ci xamee ayib maanaam ñaawteef yi nga xam ne nit ñi dañ koy def wala muy yéeg ci ndogment yi da caa teg li xayri xajjatin te xaajo amul benn aajo boo xam ne tax na mu def loolu kon nga déggee kii bi modérateur bi sàkkal ko waxtu. waaw defal ma ñaari temps bi demagul defal ko ñaari temps xam ñaari minutes modérateur bi xam naa daa kii sàkkal ko waxtu incha allah bisimilah si sëñ Seydi. jërëjëf barakallah léegi li xayri xajjatin boobu noonu sëñ Abibullah bàyyi ko xel dafa wax ne fa in lam yakun fihi faida mu ne la kal itilaayi ala sayyiati al ibadi wa rukubi sibaahi da cee teg li xayri xajjatin bu fekkoon ne tegul ci li xayri xajjatin téyel ma boobu mu teg ca ne wal ijtimaax bil jinni ba tey da caa teg li xayri faida da ngay gis ne leeral na foofu mën moo jox ñaari minute képp rek li xayri faida kon jëlal li xayri xajjatin bi ak li xayri faida ndax da cee am solo lool mu indi la nag ne la wal mashi ala al maay maa imkaanil uburi ala al jasar gis nga ba tey maa imkaanil uburi ala al jasar kooku da nga koy bàyyi xel maanaam kon léegi lim la bëgg a wax mooy kasfu boobu nga xam ne nit ki daf koy utiliser ngir xamee ci ñaawteefu nit ki wala boog mu mën di yëg ci kaw bàyyi may wala boog sax mu ñëw di dox ci kaw géej ndax bu ñu fàtte ci gannaaw sànq rek ci kanam ci kaw tuuti rek mu ngi lay wax ne la nit ki bu dem mën na dem ba àgg ci tëdiir di mën di dox ci kaw géej di mën di naaw ci kaw jaww ji lim ci maanaam daal di def ay karaamaat moo tax sax ca bunt bi fa muy tàmbali daf la ubbeel mu'jiza mu ne leen am na borom xam-xam yoo xam ne karaama ak mu'jiza yëpp dañ koy mélanger maanaam karaama dañ koy dugal ci mu'jiza ci la mu wax leen ne mutaaxiruna yi borom xam-xam yu mujjee nag ñoom bi ñu ñëwee teqantal nañu ñaari ñu jël mu'jiza moomal ko anbiya yi ak mursalin yi jël karaama moomal ko awliya yi ndax maanaam xawaarix boobu ñuy def muy xar baax wala def xar baax boobu ñuy def li leen ko permettre ba ñu mën koo def maanaam teral gi leen sunu borom subhanahu wa taala teral loolu moo tax loolu ñu koy tuddee karaam kon loolu moo tax bi mu agsee fii nii di la wax ne la anna al kadha wa ta'zir imma an yakuna fihi faida aw la yakuna ne la fa in lam yakun fihi faida maanaam loo xamante ni amul njëriñ mu jox la ci misaal mu ne la kal ittilaay ala sayyiati al ibadi wa rukubi shibaahi daf la caa tegal li xayri xaajja mooy loolu nit ki ba mu koy def daf ko def te amul ci benn soxla mais kon bu fekkee ne xaajja waral na ko mooy soxla waral na ko bu ko nit ki defee laa su boobaa dootul dugg fi baabil abas dootul dugg tamit macha allah maanaam ci bunt yëpp du ca dugg bam la waxee wal ijtimaax bil jinni daf la ca tegal li xayri faida kon xayru boobu bu fa jógee ko bi maanaam ijtimaax bil jinni bu fekkee li faidatin kon su boobaa dootul duggati ci baabu xabas dootul duggati ci baabu laxab boobu nga xam ne moom la wax ci kanam ba tey mu ne la wal masi alal maa yi mu tegal la ca maa imkaani te pourtant sarta yii nii moom ngay fekk ci mot say fu ne ñu la koy wax ñu lay wax ne la karaama buñ demee ba def ko dañoo amatul pexe maanaam bu ñu demee ba def karaama ne ko dox ci kaw géej gi wala naaw ci kaw jaww ji wala sax xam ne kat ab benn Seydi Jabel boo xamante ni mi ngi def ay ñaawteef te ñaawteef yi bu amul kenn ku ko ci xupp dimbale ko ne ko yow kat bàyyi li ngay sàcc te lépp mu xam ne kii lii ko xamal ni ci kaso la ko xam ne mais du lu mu gis wala kat mu ne ko bàyyil jabaru jàmbur yi ngay dem loolu wax gu ko ma koy wax bu gisee ne wax gi bu ma ko waxee dana nekk loo xam ne dana ma jaaj ba ma wëlbatiku tuub dellu ci sama borom kon su boobaa li xayri faida boobu mu waxoon xayri boobu da nga koy teggal ndànk nga dugal fa li faida kon nga déggee ci waxam ji ne bu fekkee ne li faidatin la mooy kat ittilaay ala sayyiati al ibadi wa rukubi shibaahi li faidatin laa su boobaa laa yakunu lil laxab maanaam laa yudxulu wala boog laa yudxulu fi baabil laxabi wala yudxulu fi baabil abas barakallahu fikum ñu ngi tudd baax ci kàddu yi tey jéggal asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf yow day précisé nga loo xam ne xam naa xëy ba après dina ko jëriñoo bu soobee suñu borom bi azza wa jal loo xam ne man sax gisuma ko woon fa man sax bàyyi mu ci woon xel waaw li yégal la Xasan al Basri Coy moom kenn la ci mbokki Habiballah bu ko defee ñu nekk fi ñett mooy gën Xasan al Basri Coy bu fekkee defal yaa ngi demande defal demande loolu am na solo loolu lott naa ko après xanaa
buñ paree bu gaa yëpp jël dañ jox Hayballa mu xool ba xam léegi d'accord wala d'accord yi doon xamal nga d'accord moom sa Seydi Ali bismillah Seydi Ali commentaire yow moom kenn du la sàkkal temps commentaire ba loo jàpp ne moo gën a baax rek nu mu baaxee rek insha allah Seydi Ali ahlan ginnaaw bi ma la gën lool di la nemmi ko waale wala Seydi Ali bu mu nee xaar tuuti ndax moom li muy ramassé day bëri moom kon maanaam lënt yi naa si nar a indi nañ xaar Seydi Ali ni boole waale yëpp ramassé waale ko benn bu dee Seydi Ali may non Nasir waxagut Nasir moom comme Sofianke moo wax léegi comme Sofianke moo wax léegi foog naa waa sunna ñoo war a wax waa man de doxalee wu ma ko woon noonu ni ma ko doon maa ngi ko doon doxalee ci ñi fi njëkk ak ñi fi jiitu xëy na loolu benn la rek na wax rek après ñu topp ci niñ ko tikkee rek ma ne amul solo yéegalal déedéet Sidi Xasan kiiwal comme yow kiiwal Asan moom waxagul moom Asan Isaay moom mujjee yéegalal Xasanul Basri cooy bismillah Seydi Ali mën ngaa commentaire comme ni nga ko bëggee insha allah mais sëñ Seydi bi doon def taaliq sànq bàyyi loolu dama xel ci tax loo xam ne gisuma ko woon sax loolu sëñ bi gën naa leer Seydi Ali bismillah maa ngi nuyu bu baax maa ngi lay Asanul Basri cooy wala beneen sarfi bu nongal demande yéegal leen ko ndax ñu nekk fi ñett salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu àggale Seydi Ali kii continue Seydi Ali Seydi al-Allaama maa ngi lay nuyu Serigne Khadim Ndiaye hafidhakallah wa raak modérateur xam naa Serigne Khadim du ko def waaye na ma benn modérateur defal 5 minutes comme tout le monde maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di nuyu Seydi Khalil Rahman Oustaz Mouhamed Ba Seydi Ben Bachir maa ngi lay nuyu bu baax Nasr min Allah Balla Diop Habiballah maa ngi lay nuyu sama xarit bi naa si ak gaa ñëpp maa ngi nuyu ñëpp alhamdulilah waxtaan wi am na solo lool ñaar ñi doon waxtaan ñu ngi leen di jaajëfal xam-xam génn na safaan wa itam génn na waaye alhamdulilah ala kulli xaalin di jaajëfal ñi commentaire ba wàcc ku mel ni Seydi Khadim Samb ak Seydi Jabel souligné na lu am solo loolu bokkoon na ci li ma doon bàyyiloo bëggoon sax ñu bàyyi ci xel li Serigne Khadim doon leeral ci karaama googu Ibnu Taymiya doon wax mu bëggoon koo dugal ci zulmaani te ci nuraani la boo xoolee siyaax bi ni mu ñëwee ak baat yi mu dugal ci biir côté ko nga xam ne loolu la bëgg a wax rek ndax ci ibaadaat yi sax tey jaamu yàlla ci biir jàkk am na yoo xam ne dañ ko fay tere nit amoo ci jàkk ja benn yitte benn soxla nga toog rek nga ne dama am envie dem ci jumaa ji toog foofu waxtaan ak sama xarit yi loolu dañ la koy tere Ibnu Taymiya loolu lay wax mu ne boo demee ba war a dox ci géej gi na fekk nga am soxlaay dox ci géej gi bind na ko ci biir sax mu ne boo amee pont boo xam ne mi ngi ci géej gi nga mën fa jaaral ci pont bi te bañ a jaar ci géej gi effectivement loolu mooy yoon ndax xar baax karaama gisu niñ ko tuddee karaama teraanga la gu la yàlla defal bul ko jëfandikoo lu dul ci soxla mu ne la boo demee bay xool nit ki di xam li ci biiram xam nit ki njaalookat la wal iyaazu billah nit ki sàcc la nit ki nangam na fekk nga am ci soxla bi mooy lan am na nit yàlla yoo xam ne dañuy xool ne rek xam ne kii nangam la ñu war yàlla daf leen koy woon pour lan pour ñu mën koo defar loolu la Ibnu Taymiya jublu ci wax ji ak yeneen xam naa waxtaan yi moom bu gënee continuer am ay épisode yi ci kanam yi ñoom Khalil Rahman gis gaañi gis ko Sëñ Xaadim taxaw ci buñ demee ba yegg foofu rek da ngeen xam ne dara génnagul ci waxu Ibnu Taymiya ak beneen côté bi mu doon souligner dafay firi sax li Xaadim Njaay doon wax ci Rabi' bi li mu mujj wax mooy Ibnu Taymiya nee na kashf dina yegg ci Balla Diop mii di Habiballah am lu xaraam ci moom dagan ci man léegoo-lee nag ay nit taxaw di ñu ŋawti nee nañ dañuy wax dañuy sàcc dañuy njaalo dañuy nangam di wane ne ay karaama lay nangam mu joxe ci exemple te boobu mi ngi jàngale diggante Xadir ak Muusa doon lay Xadir yàq gam yàqoon gaal ga mu ne loolu mën a nekk la ndax ñaari nit dinañ taxaw kii mbir mi dagan ci moom kii mbir mi xaram ci moom lan moo tax mu ne kii dafa xam lu ci kee xamul dafa xam baatin bi te kee xamul baatin bi te mu wax moom Ibnu Taymiya mu ne am na ci asbaab wujubu tahrim ak maanaam ci wolof yi waral mbir xaraam ak yi waral mbir dagan Ibnu Taymiya nee na am na ci yoo xam ne kashfu lay ñëwee. kii xam naa maa ngi tuub Balla Diop moom Hayballa Balla Diop mu tudd
Balla Diop la man loolu xawma ko woon sëñ bi wala asi Habibullah loolu waxuma ko man sa numéro bi Habibullah laa ci bind. waaw Habiballah mooy Balla. àggaleel Sidi Ali àggaleel maa xamutoon tur bi laa xawoon maa leen bismillah àggaleel. yow ni nga yàggee moom xamoo turam moo ngoog man xam nga sama xarit loon léegi daf maa bàyyi moo tax san laa doon waxati moom en tout cas am na solo subhanallah waxtaan wi am na solo daal ñu ngi lay ñaanal bu baax yal na yàlla sàmm te yàlla taxaw. kon ci Xadir ak Moussa kii xam ci mbir mi lu kee xamul. yow xam nga doo wekki da ngay daaj li des sama temps bi yokkal leen ko Khalil Rahman salaamaaleykum wa rahmatullah. am na solo lool Sidi Ali commentaire am na solo lool alors léegi Khalil Rahman waaw jërëjëf kay kii Xasanul Basri benn place bi benn salafi moo ko moom ku ko bëgg jël mën koo jël dama ko def rek ngir ñetti salafi nekk fii ñu ci gis de Sufiyank ku comme dégg nga loolu mooy la jeex bismillah c'est siñ kii Xalil. waaw kay maa ngi ziar baax man xam naa li ma waroon a commentaire mbokk yi commentaire nañ ko gannaaw bañ leen santee ci débat bu dal bi dama am laaj bu ma jëmale ci Habiballah mooy moom im tamit ci boppam dañoo gis ay taalibeem saxal ne daana leen xamal ay mbir yu nëbbu bu demee ci Madaariju Saalikiin Ibnu Xayyim nee na wa axbarani gayra marratin bi umurin baatinatin taxtassu bi yoo xam ne ni maa ko jogoo mimma azamtu alayhi walam yantiq bihi lisaani yoo xam ne nii dogu naa ci waaye waxuma ko ci sama làmmiñ maanaam saa mbiri bopp la xam nga loolu benn la mu waxaane wa axbarani bi ba'di xawaadisa kibaarin tajri fil mustaqbali la gën a yéem maanaam ay mbir ay xew-xew yu rëy yu war a xew te ñëwagut lu mel ne Xaadim Njaay ak Ben Basir ko ci nekk war ngaa takk ñaari saalihaat ci 2026 bi waaye ca décembre ba lay doon xam nga loolu lu rëy la nee na moom xibaar na ko xoola walam yu'ayyin aw xaataha leeralut wan waxtu lay xew waxar ra'aytu la ca gën a yéeme gis naa waxar ra'aytu ba'daha gis naa lenn ni wa ana antaziru bi baqiyatiha maa ngi néggandiku la ca des kon moom da leen daan wax mbir xam nga lii maanaam bu dee sa mbiri bopp yoo jagoo moom mu ñëw di la ci wax est-ce que day dugg mi noon umuri lati la faidata fiha loolu mooy sama question bu njëkk maanaam sab taalibe dogu ci mbir ne par exemple tey jii mburoog mayonnaise laa bëgg a reere nga ne ko yow day wax nga ci sama xel ne mburoog mayonnaise nga bëgg a reere damaa jox exemple yi simple rek lii wax na ko mu ne wama shahadahu kibaaru ashaabi sa mbokki taalibi yi nga xam ne ñoom lañ fekkee min zalika adaa fi ma shahadtu man li ma gis man maanaam la sama mbokki taalibi yi gis mu ñoo gën a ngand te loolu boo demee ci al a'laamul aliya nettali nañ fa ne ñoom dañ doon werante ci benn masala ci ay masala yu bëri sax bañ dogoo ne nañ dem laaj ko sëñ bi avant ñuy wax sëñ bi ne leen ni doon ngeen wax nangama ci atte bi doon ngeen wax nangama ci atte bi doon ngeen wax nangama ci atte bi ca fin ba dane fa baqiitu ana wa sahaabi wa man xadarana awalan mabhuutiina dañoo yéemu ci yàlla muta'ajjibiina mimma kashafana bihi ñu yéemu ci li nga xam ne moom ubbee nañu ko wa azharahu Allahu alayhi léegi say taalibe di waxtaane ay masala ay njàpp li mooy fara tey ki naan ko du nii ki naan ko nii la ñu ne nañ dem laaji sëñ bi avant ñu naan sëñ bi lan mooy atte sàngam sëñ bi ne leen doon ngeen wax masala sàngam nangama ci atte bi doon ngeen wax masala sàngam nangama ci atte bi doon ngeen ba masala yi dajale léegi nag loolu laa bëgg a laaj ndax yooyu day dugg ci mbir yi nga xam ne amul njariñ wala day dugg ci mbir yi nga xam ne ci zulmaani yi la maanaam yëfi seytaane la wala lu la yàlla di xamal la nga toog say taalibe ne ca àll ba di waxtaane ay mbir ñuy ñëw avant ñu lay wax nga ne leen doon ngeen waxtaanee nangam te loolu kan nangama ci àtte bi loolu rek laa amoon ci laajte mais tey commentaire bi maa ngi jégalu baax. macha allah question yi leer na xëy balaa dina ñëw tontu ci bu soobee yàlla balaa loolu damay wax ne place bi ñu fi bàyyi woon dama ko bàyyiloon kenn ci mbokki Habiballahi waaye mel na ni kenn nangut a yéeg kenn ci ñoom nangut a yéeg
kon bu ma toogaati benn 5 minutes kenn yéegu dama koy xam sa fi yàgg léegi damaa xamul sëñ Mouhamed Ba yaa ci des ak sëñ Moustapha ak sëñ Nasr benn Bachir léegi damaa xam ba xam da ngeen may bàyyi ma jox Habiballah mu tontu Ibra Fati après ngeen doog a ñëw wala maa xam ba xam dama leen jox ngeen commentaire ba pare xawma lu ci gën ay laaj ji de moom jox ko mu tontu jox ko Habiballah loolu bul laal de Habiballah maa ngi lay yóbbu gaal écran tontul ci question yi Ibra Fati insha allahu azza wa jalla. barakallahu fiik mais dama bëggoon 1 minute pour leeral benn wax bu fi rafiqul kitaab wax mën na nekk wala 1 minute pour rafiqul kitaab waaw 1 minute pour rafiqul kitaab léegi nag amaan nga beneen 1 minute pour tontu répondre Ibra Fati insha allah muy 2 minutes loolu mën naa nekk waaw d'accord léegi moom li mu wax ni dafa am qismul awwal wa huwa al mutaalliq bid diin boobu dëgg la mu ngi nii ñu ngi koy sàkkal ko ñaari waxtu insha allah yow modérateur bi sàkkal ko ñaari waxtu wa amma al qismu saani boobu noonu mu ni boobu jotewul ak diine wa huwa saaxibul kashf wa ta'thir wal kawni faqad taqaddama li ma koy fàttali rek ne na leen texte bi yëpp boobu fa hada saani bi manzilati al malik wa sultan allazi qad yakunu saaxibuhu xalifa nabiyan fa yakunu xayru ahli al ardi wa qad yakunu zaliman min charri nnaas cheikh islam dafa ni parti bi kooku mën na nekk yonent bu baax comme mën na nekk tooñkat kàccoor bu mag balaa muy wax wa dhalika min wujuh après daal di lay ñëw ni la ahaduha athani athalis wa rabi donc rabi bi ci la wax mbir yi nga xamante ni amul benn njëriñ soo continuer traité naka ba wax ne yi amul benn njëriñ si àdduna exemple bi may ci joxe moom mooy xawaarixal aada yi nga xamante ni dafa doon dal Musaylima al-Kazzab léegi nag cheikhul islam téeméer bu waxee xawaarixul aada yoo xamante ni da ko tolloo loo xamante ni Musaylima al-Kazzab daan na ko am ba pare ni yii nii amul njëriñ si àdduna ak àllaaxira dafa mel ni benn minute bi nga doon leeral jeex na incha allah boo daana leeral nga ñëw ci question voilà kon loolu damay wax rek wala àggaleen waaw li ma àggale rek mooy ñaari minute kon ala kulli xaal loolu kenn mënu ko askanalee yàlla ci nuuraaniya bi beneen bi li Ibra Fati di wax loolu moom lu évident la kenn weddiwul ni nitu yàlla mën na am kashf Omar ibn Khattab toog na ci kaw mimbar yàlla defal ko kashfu mu gis Saariya mi nga xamante ni ma nga ca Iraq donc nitu yàlla mën na am kashf nitu yàlla mën na tëdd gént loo xamante ni day xew suba comme Ibn Taymiya ni mu ñëwee ni di ngeen am victoire ci kaw tataar yi donc loolu yëpp c'est des choses qui sont possibles ñun weddiwuñu kashf wajjiwuñu karaama li ñuy niqaas mooy lan moo mën a nekk ci karaama ak lan moo ci mënta nekk waaye karaama kenn weddiwu ko léegi nag parfois yéen da ngeen di wax mel ni dañu ni gëmuñu karaama gëmuñu mu'jiza gëmuñu kashf waxuñu loolu de dañoo ni sufiyanke yi liñ ci dugal dafa am lu ci bokkul ndax yéen saay dañuy jaawale lu ñuy wax shirk ak karaama jaawale loo xamante ni mënuñu ko askanele yàlla daal di koy askanele yàlla loolu kese la mais weddiwuñu ay karaama ak mu'jizat léegi Ibra Fati li mu wax mooy Ibra Fati mooy Ibra Fati li mu wax ma préciser la li mu wax mooy lim la wax fii yëpp yim la tuddal fii yëpp li Ibn Taymiya yërgëm daan yër lawhul mahfuz ak di toxla ci lawhul mahfuz di wax ak masala yi nga xam ne danga fekk Ibnul Qayyim ak ñi mu àndal ñu koy waxtaane mu ñëw di leen wax doon waxtaan sàngam dañu yooyu ndax laajam moom xam na ni yow force d'accord nga ne mën naa nekk léegi laajam mooy ndax yooyu daa bokk ci yooyu mu daan wuññutu nga xam ne yi fi jàmbur la mu dem wuññutu ko di ko wax loolu daa bokk ci yi nga xam ne lu am njëriñ la maanaam Ibra Fati waxal lu am njëriñ loolu du am njëriñ c'est-à-dire Ibra Fati loolu may laaj bi yaakaar naa waaw ndax day dugg ci zulmaani yi maanaam loo xam ne ni yëfi seytaan wala loo xam ne ni yàlla ko ubbee mu nekk loo xam ne nii da koy wax ay taalibe d'accord Ibra Fati yaakaar naa kii xaybal la leer na bismillah boo may tontu ci tënk nag waaw comme li ma wax rek moom li mu wax ni yàlla xamal na ko loolu lu ñu mën a nangu la ci kashf ndax xam ni yàlla dana leen may victoire nga wax ko pour soññ encourager jullit yi pour que ñoom ñu am espoir yaakaar gën a yokk seen ñàmbaar ndax xam nañ ni guerre bi kat am nañ yaakaar ni bu ñu demee mën nañ ci gagner loolu moom mooy faayida bi donc waaye lépp loo xamante ni maa ngi wax ci kii bi nga baal maa ngi wax ci Ibnul Qayyim li mu wax ne wa axbarani ghayra maratin bi umurin baatinatin taxtassu bii boo xam ne samay mbiri bopp la mi ma azamtu alayhi wala mi bi lisaani
waaw mën na nekk lu mën a nekk la mën na xëy nekk ci xolam ni dama bëgg takk soxna sàngam waxu ko kenn cheikhul islam tëdd gént guddi yàlla won ko ni Ibnu Qayyim mii dana mujj takk soxna Coro Njaay mu dem ni ko yow de non pas gént ma yàlla war ko rek xam nga boo ne gént da ngay préciser quoi mais yàlla war ko rek mën na ko woon ci gént voilà man daal dama lay jox exemple yu la wan ni wax ji jarul muy sore gént naa nga takk soxna Coro Njaay mën naa nekk daal mën naa nekk voilà léegi moom waxu ko kenn waaye yàlla war na ko ci gént dégg nga yàlla na yàlla barkeel sëy Xaadim Njaay yaa ngi waaj a dem Amérique defal nga ko pare boobu laa bëgg a laaj sax wa axbarani may ma batin ma xam ko waaw wa axbarani bi baax di xawaadisa kibaarin tajri fil mustaqbali par exemple nit maanaam ñu xibaar ma ne ma maanaam bis sàngam day yow yaay nekk président bu Sénégal nga xam ne du nekk yëfi seytaane mais Ibnu Taymiyya ci boppam moo nga xibaar ne man mii dinaa doon président Sénégal loolu maanaam day dugg ci yëfi seytaane wala day dugg ci luñ xayballa yow di nga xayballa nag kaay ba xamal la xayballa yow boo ñibbee ci say mbokk baa duñ la wax yow daj nga sunu mën xaj bi yow non xam nga non c'est-à-dire que yéen non defal ndànk c'est-à-dire que yéen man du ma leen di déglu yéen ni ngeen présenté manhaj ahlu sunna wal jamaa déjà loolu du manhaj ahlu sunna wal jamaa maanaam yéen da ngeen di présenté benn manhaj bu différent nit ñi gëmuñu nangam parfois si ngeen di wax ni ñun gëmuñu ko ñun dañ koo gëm ba pare maanaam dafa am benn culture bu ngeen commencé développé. est-ce que du yaa juum non si xam nga tax ni ñu xamee ci wax Ibnu Taymiyya ji yoo xam ne non si xam nga tax ñun ñoo xam manhaj bi ñoo xam ne xamee noonu rek xëy na non si xam nga tax parce que yéen parfois bu ngeen di dajji da ngeen di créer benn salafiya ba pare salafiya boo xamante ni dafa am loo ca dolli am loo ca dindi ba pare bu koo dajji waaye man mosuma gis benn borom xam-xamu sunna bu weddi karaama bu weddi mu'jiza yow jour boo ñëwee Obayd déjà c'est plus simple ah nee ma borom xam-xam sunna bi weddi na karaama ak mu'jiza lil awliya nga ni ma diw la téere bii la ko bind loolu defee naa la ko mën nga ma koy indil. waxi docteur Lo fu koy weddee rek moom non docteur Lo weddiwu ko ndax di sul ashxaas mu ngi fii saxal na ko léegi dama ni est-ce que mën ngeen ma indil benn bokku borom xam-xamu sunna moom mu daal di ni weddi nañu karaama ak mu'jiza loolu yëpp seytaan ya kese la mënul nekk jóge ci yàlla du ko defal wali yóbbu ngeen wax man danga may waa xaara man maa ngi lay indil benn doonte timbali paas bi nag Ibnu Faati indil la benn maa ngi lay indil benn ñun li ñu lay wax mooy yéen bi nga ñëwee waxoo leen karaama mu'jiza dañ manière générale waxoo leen loolu de da ngeen di débat waat wala nit ñi dañu commenté non garaaw baax na non garaaw sax nañ bàyyi loolu léegi garaaw léegi xaar